ci ñaari at liñ leen wax ci lu ñaaw ci ñaari at li ñuy wax kii lu ñaaw ci benn semaine ko ëpp parce que moom du opposition bi rek ñoo koy wax lu ko naqari de ñi mu bokkal ànd ak ñoom parti ñoo koy teg loolu dafa rafetul te dañ ci taxawul mais moo tax man ne procureur li mu commencé ni bu fekkee ne commencé na ko ci benn weer dañ tel 1000 nit parce que ñi koy wax gënuñu ko c'est simple moom ñoo ma faroon nit amul droit te président de la république di teg yenn kàddu yi ci kawam rafetul jekkul te sax dafay tax yow sa président de la république si bopp ñeneen ñi duñ ko wekk léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ni bokk na ci li yëngal actualité bi Ousmane Sonko ex-PM est désormais le président wala le nouveau président de l'Assemblée nationale ginnaaw bi El Malick démissionné démb leen ko réintégré waaye démb leen ko jox boobule cër ndombal tànk mu nekk nag ñaareelu personnalité réew mi ginnaaw présidence bu ñu ñëwee ci chronologie des événements ni mbir yi tëddee nga nekk ancien parlementaire am débat juridique gi ci posé wu ñii naan y a eu violation waru ko doon Ousmane warut a dellu débat wu démission débat wu suspension au regard de tout ça tey doyen Doudou Wade ñu bëgg dikk nag ci kaw Ousmane Sonko mi nga xamante nii léegi pencum ndaw réew mi moom moo ko jiite balaa ñuy ñëw nag ci enjeu yi ci lalu politiquement parlant. xam nga yenn saa yi dina am ci ñoo faisé question mën na jaaxle ni wala mu bett ko Ousmane Sonko jóge na primature dem Assemblée nationale loolu jëkkul tey de. ah bon waaw jëkkul tey. ok. jëkkul tey. jëkkul tey parce que Macky Sall Assemblée nationale la jógee. primature la jógee dem Assemblée nationale. moom di jëkkul du lu bees. ma tëj foofu. ah ok. maintenant fii wax ji dafa bari déjà da nga tudd turu suspension xam nga yaa ko tudd suspension boobu ñuy wax amul benn yoon ci chapitre bi nga xam ne moo réglé lii dans le code électoral comme dans la loi portant loi organique de l'Assemblée nationale fu ñu tuddee mot bi moowu suspension boo ko ci fekkee bu ëllëgee nga waat ma fay la non gis nañ note bi gis nañ la doyen Allakan note nga ma wax waa xamal askan wi ba keroog bi ñu koy cërale comme ça non plus âgé non defal ndànk waaw xamal na ñun Ousmane Sonko voilà recevoir nañ demande de suspension de son mandat non defal ndànk waaw waxuma la mu jot moom ak lettre bi ko kuy bind bi ko Moussa Ndiaye bind wala ñu ko saaxo waxuma loolu waaw dama ne loi bi laa la wax lu loi bi wax la loi non déedéet dama lay wax ne la loi organique ba pare dama ne suspension nekku ci amul benn jàngalekat buy jàngale ci faculté di jàngale droit parlementaire bu leen ne turu suspension mu ngi ci député bi war a nekk ministre war a nekk député nekku ci mun nañ dëkk ci référence yi mun nañ dëkk ci référence yi bu la neexee ngir ñi ñuy seetaan dañu wax ne boo nekkee membre du gouvernement nekk député loolu c'est incompatible mooy mënuñu ànd ñaar yooyu kenn mënu ànd di ko doxal du lu bees nag depuis 1960 la fi avant 63 am na ñoo xam ne li ñuy wax séparation de pouvoir boobu amoo fi woon dafa amoon député ministre ay ministres yoo xam ne ba pare nekk député di siéger assemblée nationale fii am na fi 62 la fi jóg keroog bi ñuy jàpp député yi foofu ci assemblée ñuy def motion de censure ca député yi am na ñu ci nekkoon député ministre moo tax gis naa kenn ci seen xawma turam di tontu Babacar Gaye ak Tafsir Thioye awma droit sax di tontu ci mel nii mais dama xam ne ñàkk leen xam moo tax mu ne dafay indi référence su France ak Elisabeth Borne moom xamul ne ca France terewul ku nekk ministre nekk député c'est simple ministres yi ak premier ministre yi
pratiquement ci biir assemblée lañ leen di jëlee te ñooñu bu ñu paree dañuy dellu si moonte loolu ñoom réglé nañ ko bu yàgg ñun loolu ñu ngi ko réglé en 2025 bi te demeewul noonu. dañu dafa juum. donc ñun dañuy wax ne bépp député. ok allez-y. ban règlement nga yor nii. ñaari laa la yoroon nag. bii xam nga mooy dan 2013. waaw 2015. 2015. bii mooy ban bu bees bi. nouveau règlement bi waaw. du moom waaw. ma yem fii bokk. waaw bu bees bi lan la wax. Le député qui, lors de son élection, se trouve dans l'un des cas d'incompatibilité waaw. au présent chapitre. chapitre bi bokk dafa régler problème incompatibilité. incompatibilité waaw. waaw mu ne nag parce que incompatibilité mooy day tere. mooy li ñu la wax ne le membre du gouvernement est incompatible et la fonction avec le député. d'accord nga ci ma la wax. waaw ñu ne le député qui, lors de son élection, se trouve dans l'un des cas d'incompatibilité boo ko déggee ci tubaab. waaw se trouve mooy député bi. bañ koy fal daf ko fekk ci incompatibilité bii ak lii. incompatibilité li ñuy wax ci chapitre bi. fekk na ko ca. mooy dañ ko fal député. te fekk mu doon ministre. waaw bokkul nag. ki nekk ministre ñu fal ko député. loolu boo ko bëggee régler bul sori. noo koy régler. da ngay xool li la sa bët may nga fekke ko. sa bët daf la may yow ñetti député yoo xam ne yi ñoo bokk parti ñaar ñi nekk ministre ñëw assemblée nationale xam nga kan la. El Malick ak Sonko ñoom la ñu faral benn bés. ba El Malick ñëwee war a toog assemblée nationale mais dafa génn ci gouvernement bi te kat xelam nekkoon na ci toog de parce que yéen a ñu nettali ne ki ko waroon remplacer ñëw na ba fa toog ak moom ba takk bànd am loolu amul waaw ne ma waaye donc député boobu El Malick li tax mu mën a toog ci assemblée bi ba nekk fi président dafa bàyyi gouvernement. Sonko bi muy ñëw dégg naa ñu bari di wax naan Sonko bi muy génn wax na ne dafa ñëwoon pour démissionner c'est pas vrai dañuy tronquer l'histoire dañuy ëlbati caméra yi. ëlbati caméra yi. waaw. non li ñu gis ci vidéo bi mooy que ni dégg nañ journaliste bi di ko laaj par rapport ak sababu ñëwam tey assemblée nationale. sababu ñëwam. waaw du sababu demam. waaw mu ñoo xamante ne li ko waaw indi donc mu ngi ñëw. voilà c'est pour ma ne RTS ñu ngi toog di dama leen ngeen laaj seen journalistes yi RTS yi seen confrères yi bi mu duggee ñoom la jëkk a waxal dafa yéeg escalier traversé hall bi jubloog ñoom gars yi dogaale ko ne ko looy wut mu ne dama ñëw waaw pour déposer sama démission lettre de démission parce que dafa am liggéey yu ma war a liggéey ci gouvernement yi man ak président de la république donc bi mu ñëwee looloo ko indi loolu moo ko indi woon te mu ngi woon nag lettre de démission am waaw léegi nag ñu ne déposé nañ lettre de suspension waaw mais loolu ko neexee bu ko neexoon sax mu déposer lettre de demande de crédit wala demande avance de tabaski bu ko neexee mais li am ba am mooy lettre de demande de suspension amul ci règlement intérieur assemblée nationale mënuñu ko éwante kan la acté waaw ma ne waaw toog ci perchoir bi waaw mais leeral na Ousmane Sonko waaw jot nañ li nga xamante waaw d'accord ne naa suspension mais dama ne xam nga ne bu ñu daree dara xam nga waaw bu ñu toogee fii ñu ne ma ñu benn waaye nañu tisbaar juróom-ñetti rakka la te yow ñu jàng ci téere bi nga yor ak mu yor ne ñeenti rakka te ñu ne yàlla moo ko ak sama sëriñ bu ñu werante leen tamit dañuy avancé moom waxul dëgg suspension moo ci amul ngoonte bon waxatuma ak yow mais ñi def droit parlementaire laa leen laaj ndax am na possibilité de déposer lettre de suspension député yi pour mu bañ a liggéey yi assemblée benn rek lañ ko may demande de congé boo waxee loolu nañ ne congé mooy suspension donc amu ci sañ-sañ xamul tax assemblée bi moo fiiral boppam wax naa ne Malick li ko fa téye mooy dafa démissionné gouvernement Sonko li tax ñëwuloon assemblée mooy dafa démissionné de fait xamul tax dañ la ne kooku membre du gouvernement boobu ñu fal mu nekk député ñu fal ko mu nekk député moom dafa nekk ci kaaw incompatibilité li ko war moom
mooy am na juróom-ñetti fan pour mu ñëw toog ci assemblée bi wala ñu démettre ko loolu la ñuy wax les démissions d'office ngoonte moom Ousmane Sonko loolu ñun réglé woon nañ ko depuis 2024 ay Babacar Gaye Ali Souaré ñoom booy Cheikh Omar Cissé ñoom booy xale yëpp taxaw nañu ba réglé woon loolu ba pare mais waxoon naa leen ne attention de gars yi dinañ ko jël yëkkati parce que am nañu force indi ko teg ko ci assemblée bi te loolu la ñuy def par contre ñoom bi ñu leen di fal ci la ñuy fal Amadou Ba ana Amadou Ba mu ngi ci assemblée bi du si assemblée bi nekkoon def na fi sax ay proposition de loi def na ci ay proposition consultative xaw ma lan ak lan dëgg loolu dëgg mais du fal nañ ko léegi ana mu génnul assemblée bi mu génnee assemblée bi rassemblé nañ ko remplacé nañ ko Amadou Ba tey mën na dellu si assemblée nationale mais dina am gàllankoor bu ndaw. ban gàllankoor yoon may na ko. yoon may na ko pour moom mu dellu si assemblée. ok mais dañu wax ne génnu député boobu nga xam ne dañ ko tabb ministre. pour mu génne dem nañu koy remplacer. ak remplacement bi kañ lay jeex. ak bu remplacement bi jeexee ñaata weer la assemblée bi am pour préparer ko pour mu ñëw. loolu instruction générale bureau bi moo koy déterminer. ok te nag instruction générale boobu moo amul ba léegi. loolu aussi am na coow bi Tafsir wax na leen ko barka démb. newoon na ne li ñu war a def ci instruction générale dafa bari benn par benn nañu boole instruction générale yëpp def ko benn voté benn arrêté mu génn ndax ku nekk xam ci looy féete. ok léegi honorable Doudou Wade dañuy jéem a avancer tuuti léegi am na enjeu yi lalu le fait que Ousmane Sonko def kàmbagam biir assemblée nationale luñ ci war a mën a jàngatee politiquement parlant ñenn ñi jàpp ni stratégie la tey gën na wane ni tey maîtrise bi nga xamante ni am na ko ci wàllu politique ñenn ñi jàpp ni violation la du dëgg du yoon te njiitum réew mi waroon na woon agir est-ce que yow séntuwoon nga tey jii nii Diomaye agir parce que ñu ngi ñu doon jox xibaar comme quoi que ni saisir na conseil constitutionnel mais le porte-parole de la présidence maître Abdoulaye Tine moom xamal nañu ne Diomaye mës ta saisir conseil constitutionnel. d'abord bu ñuy jàngatee situation bi. d'abord situation bi mu nekk nii. waaw il faut nga jàpp ne situation doole la. dootul lu ñuy régler ci wax ak kàddu tey li am c'est parce qu'ils sont 130 ñoo ëpp 30 ñu def seen calcul ne ñoo leen mën ñoo leen ëpp doole xeex bi war na yomb ñeenti député yi ñun waa Pastef yu nekk dañu war a jël benn député bu opposition wala non inscrit bu ñu naree sonal ci assemblée bi ñu xeex ko mu jeex fii moom doole moo mën dëgg donc suñu assemblée tey ni mu dundee nii moom la suma benn rakk bu tudd Abdou Fall bind tey mu ne ñu ngi koy waxtaane sax ci biir oto bi suñu démocratie bi ñuy construire pendant tous ces temps depuis Lamine Gueye Senghor depuis le Palais Bourbon depuis Blaise Diagne mu joxe ñetti alternance yu am fii ci réew mi joxe ba nga xam ne Sénégal xamul coup d'état par rapport à ñi mu àndaloon ñëpp ku nekk am nga régime militaire benn fan wala ñaar ñun ñi éviter ko parce que par le dialogue par le droit par la légalité et par l'état de droit loolu dañ na tey léegi ku fi bëgg a yore réew mi wala nga jël ko wala nga doxal ko d'abord da ngay uti doole uti xeexkat uti saagakat pour àgg fa loolu mën nañ jàpp ne ci yoon boobu la ñuy jublu parce que yoon boobu nag am nañu mu réussir tey def nañ ko donc peu importe maintenant assemblée bi mu ngi noonu Pastef moo fi majoritaire moo fi nekk Ousmane Sonko moo ko jiite et moom mooy xalaat ni mu koy doxee defe naa ne feeñ na ci discours bu mu jëkk a def mu ne ñun suñu parti Pastef defe naa ne El Malick astafurlah xëy na am na mësuma ko dégg ci Abdou Khadir Sissoko dégguma ko ci Pape Diop dégguma ko ci Macky dégguma ko ci Mamadou Seck dégguma ko ci Moustapha Niasse suñu parti socialiste ak ñun waa APR yi nii mësuma ko dégg moo lay wane donc dugg nañu ci beneen voie bi ñu dugg nag voie ko am doole la
donc doole moo fi gagné. Diomaye avait-il la possibilité de servir une réplique? Le servir Une réplique. réplique Contre-attaque. ah man gëwuma Poser acte. waaw man mënuma parce que ñu bëri jàpp nañ ni warta mën a woon seetaane mbir man mënuma waxtaane yaa Moussa diggante président de la République ak conseil constitutionnel ak assemblée nationale ci réplique ak attaque mënuma waxtaane loolu moonte ma matadi te bugguma matadi ku nekk constitution bi jox nañ la ay article ak ay dispositifs yoo xam ne mën nañu liggéey ba génn ci situation bi nekk ba ñu ko appliqué en 2024 ñoom ñi nga xam ne dañuy nekkoon ci kaso bi am 9 chefs d'accusation ñu génne leen fexe ba ñu bokk ci élection wàññi durée campagne dindi parrainage loi bi nga xam ne moom la assemblée bi defoon renvoyer élection yi conseil constitutionnel ñi yor yoon tëggaat ko jàpp datu élection ñu dem élection ñu gagné jeu constitutionnel boobu am loolu am sur équilibre yi nga xam ne am nañ ko ba tey suñu dëkk bi ci loolu man loolu laa gëm moo tax boo may laaj à la rigueur rek ma naan ban dispositif de droit wala ci constitution le président mën a jàpp pour génn ci lii wala pour def dara pour mu def dara nag ñaar moo am day nangu wala mu bañ te président dafa war a nangu lu baax bañ lu bon bu fekkee ne dafa jàpp ne bon na te mënu ko régler par la force wala boog amagul doole bi ngoonte li waroon wax naa ko depuis samedi astafurlah dimanche moo wax ne mën na demander avis conseil constitutionnel ne ko conseil constitutionnel man am naa njàqare man dama amoon premier ministre boo xam ne maa ko fal en 2024 nekkuloon nag député dem na élection ci diggante bi ba nekk député bàyyi na fa mandat député bi pour nekk premier ministre par ñaar yi àndul mu bàyyi benn fase na bële nekk premier mais tey nee na dafa dellu assemblée ba dellu na assemblée mu ngi bëgg a dellu nee na dafay dellu assemblée te am na ay nit yu ko mën a yëkkati yow yéen lan moo ciy xalaat est-ce que loolu mën na nekk ci yoon wala mënul nekk mais comme laaju ko bugg ko defu ko moonte da ngay dàppale président am na fu mu far fan la far ah fu mu far xanaa ci ñi ko def président ak ñi def loolu ñoo ànd parce que dafa seetaan dul yoon te moom dañ ko tere dañ ko wax ne vous êtes chargé du fonctionnement régulier des institutions ensuite may ko moom rek moo am sañ-sañu laaj conseil constitutionnel te bu laajee conseil constitutionnel tontu ko tontu boobu day sut ñëpp te kenn du am sañ-sañ teggi ko moo defoon président moo def loo xam ne lii deful si man daf ma xalaat la mu waroon a def ngoonte moom lii baax na ci moom lii nangu na pour moom lii yoon la comme nangu ne yoon la nag léegi nag ñun ñooy fexe naka la ñuy mën a dundi ci loolu mais amuñu pexe. ok kon crise institutionnelle bi ñenn ñi jàppoon ni dina am kon mën nañ jàpp ni mënatut a am. waaw bu ñu dégloo analyse bi nga def nii. waaw mënatul a am mënuma ko waxuma ko mais tey ji amul parce que ñoom ñaar jàkkaar la wuñ ñoom ñaar ñoo dàkk. d'accord nañ ci li ñu def ñii. te ñun ñëpp Sénégal mësuñu ko gis mësul am. benn yoon jëm nañ ko nag parce que parti bi nekkoon ci en 1962. décidé na ñoom seen bopp parti au pouvoir bi ne dañuy voter motion de censure. te motion de censure waru garu député la. président du conseil ne war leen ko voter balaa ngeen koy voter laaj leen parti bi ba pare. loolu tax na mu indi gendarme yi ñu jàpp ay alkaati jàpp ay plutôt député tëj leen tëj assemblée bi ak ay ñi nga xam ne mooy force yi nga xam ne ñoo nekkoon avec le président du conseil président de la République moo jël force bi mu am moom muy force armée bi ñëw régler problème bi génne leen ña fa nekkoon indiwaat député yi kër Lamine Gueye après jàpp ñi nga xam ne ñoo defoon loolu yóbbu leen ñu tëj leen kër gu ñii Dakar lépp doxe fa tàbbi géej. ok bu fekkee amoo loo ciy dolli ci situation wi ñuy dund ak assemblée nationale ak taxawaay Ousmane Sonko en tant que président de cette assemblée politiquement parlant ngir. ëllëg yi nekk sunu kanam. non amul beneen problème assemblée bi waa Pastef lu ñu bëgg am ko. ok tey bu leen neexee ñu génne benn loi
benn loi ñoom bu leen neexee parce que mën nañuy changer loi bi ne léegi sax amatul ay député ay allemand yi ñoo fi nekk am nañu sañ-sañ bi dañuy nekk ci illégal ak yooyu bu ñu amee nag boole ci am force politique ak force militaire président àndee ci ak ñoom mais dafay dal di rek ñu ngi ci réew moo xam ne bii réewu doole la nekkatuñu ci démocratie nekkatuñu sax ci république. ok ndax jàpp nga ni deal dafa am ci diggante Sonko ak Diomaye. mënaguma ko jàpp xam naa daal sore woon nañu mais ànd nañu. y a un téléphone entre les deux boo xam ne ñu ngi déggoo parce que ba li fi mu toll nii. di ànd est-ce que d'accord nañ ne président li am ni naqariw ko parce que ànd na ci. moo demoon jeex na deal moom xaw ma ko parce que bu fekkee ne deal mooy ay nit yu daje toog waxtaanee dara loo xam ne bëgguñu ñeneen yëg ko mais loolu waruñu ko bañ parce que moo leen génn ci kaso bi moo tax ñu nekk candidat moo tax ñu gagné moo tax ñu ànd xaw ma nag deal ba complet na wala complet wul mais seen ñàkk déggoo ñoom ñett Macky Sall Ousmane Sonko Diomaye am na ay guddi yoo xam ne naan nañu attaaye ba pare waxtaan après dem donc xamaguma deal la wala deal mais daal ba fi ñu toll nii naan tey jii nii li Sonko def neex na Diomaye. ok ñu ñëw nag ci sunu premier ministre bi nga xamante ni moo wuutu Ousmane Sonko. Ahmadou Al Amin Lo. waaw Al Amin. waaw sénégalais la. mu am xam-xam bu jàng. li mu jàng mokkal na ko. mën na ko yàgg na fa. ay la yoon